furqaan mooy alquran rek xalaa xabrihi ci jaamam bi li yakoon ngir mu nekk nadiran di aji xupp lil xaalamiina ñeel mbindeef yi loolu muy ci suuratul furqaan dina buur bi sell na màgg na moom mi nga xam ne moo wàcce alquran ci jaamam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yebal ko ci ñëpp mu xupp leen ndax ñu gëm te topp waxad waradat rot na mooy dikk na al bisharatu xibaaru mbégte bi ci yonante bi fi tawraat ci tawraat wa injil ak linjil wa zaboor ak zaboor dina tawreet linjil zaboor yëpp bëgle nañu ñëw yonante bi laata muy ñëw fajaa dikk na fi xawli Yohanna ci waxi Yohanna xikaayat ab nettali xanil masih jële ci al masih mooy Isa alayhi salaam safha 14 fasl 15 maa li nga xam ne ati dana dikk leen am na nettali boo xam ne Yohanna nettali na ko ci Isa loolu nag ma nga ci xatu 14 faslu wala nekk 15 lii mooy in kuntum dem nekk ngeen tuhibbuuna ni di ma sopp fahfazu wattu leen wasaayaay samay ndénkaane wa ana taman atlubu danaa sàkku minal aabi ci sang bi te mooy yàlla fa yu'tiikum tam leen di jox faaraq lii tan ak yonante aaxara beneen liyam ko fa ngir mu sax maxaakum ànd yéen ilal abad ba faaw ruuxul xaqi mooy ruuxul dëgg ga allafi ba nga xam ne laa yastatiixu du man alxaalamu mbindeef yi monde bi ay yaqbalahu mu nangu ko li annahu ngir naka moom laa yaraahu du ko gis wala yaarifuhu du ko xam wa amma antum daal yéen fa taarifuunahu da ngeen ko xam li annahu ngir naka moom maa kisan aji sax la maxakum ànd yéen wa fiikum ak seen biir Isa dafa waxanteeg nit ñi ne leen na ngeen bu fekkee ne bëgg ngeen ma na ngeen sàmm samay ndénkaan maa ngi leen di sàkkul ci yàlla mu yebal leen ndaw loo xam ne day sax ànd yéen ba faaw mu ne kon ku ñu yóbbu ku ñu yónni la ci jamono ba àdduna tukki boo jàllee itam ci fi safha 16 fasl 5 wala al faslul xaamis ba tey nee na wa amal aana daal léegi fa anaaman maa doon aj wéy laa idal def yi jëm ca ka nga xam ne arsalo ni yónni woon na ma wala sa ahadun déet kenn minkum ci yéen yasaluni dima laaj ay natam di ana fooy wéy laakin waaye li andi ngir naka man xultu wax naa lakum ñeel leen haasa lii xat ma la feesal na alxusnu njàqare xulubakum seeni xol laakin ñi waaye man aqul day wax lakum ñeel leen alxaq dëgg innahu naka moom xayrum moo gën lakum ñeel leen an antaliqa ma dem li annahu ngir naka lu mbir moo di in lam antaliq ndéem demuma laa yatikum di leen dikkal alfaaraq liitu beneen ndaw alfaaraq liitu ndaw li ma leen dikk muy parakliit laakin waaye in zahabtu ndem dem naa arsalahu mu yónni ko ilaykum jëm ci yéen wa mata jaa saa yu dikkee zaaka kooke yu bakkitu dana yey alxaalama monde bi xalaa xatiatihi ci ay ñaawteefam wa xalaa birin ak ci ak mbaax wa xalaa daynonatin ak ci diine ama xalal xatiatin daal ci ñaawteefi mooy fali annahum ngir naka ñoom laa yu'minuun duñu gëm bii ci man wa ama xalaa birin daal ci mbaax mooy fali anni ngir naka man zahibun aji dem la ila abi jëm ci sama sang wala taraw na nit doon ma gis aydan ba tey wa amma xalaa daynonatin daal ci diine fali anna aisa xaadal xaalami mooy ngir naka kilifa bile mondu xat duwi na toppaleef na ko diine inna lii naka ñeel na ma umuran ay mbir katirat muy aji bari aydan ba tey li aqool ngir ma wax ko lakum ñeel leen walakin waaye laa tastatiwoon du ngeen man an taxtamiloo ngeen yenu al aana léegi
wa amma mata jaa daal nag saa yu dikkee saaka kooke ruuxul xaq te mooy ruuxul dëgg foofu la moom yoo si dikum dana leen tegtal ilaa jamihil xaq jëm ci lépp dëgg li ànd foo ngir naka moom laa yatakallamu mun wax min nafsi yu tukkee ci boppam ba li fi nekk kulluma lépp loo xam ne yasmahu dana ko dégg yatakallamu dana wax bii ci moom wa yuxbirukum te mu leen di xibaar bi umoorin ci ay mbir aatiyat yu aji ñëw zaaka kookee yu majjidu ni dana ma teral li ànd foo ngir naka moom laa yaxudu du jël min maa ci la nga xam ne lii ñeel na ma wa yuxbirukum te mu leen di xibaar wax ci saan la dafa nekk arab ci tarjama itam rafetut man ni ñu ko traduire arab sore naa rafet lool wax ji dafa dëng lool kitaay sax na ko wax léegi waaye ci li ndekte rek mooy Isa alayhi salaam doy ne man damay dem ci kama yónni woon xam naa sax xëy na bëgg leen ma dem duma leen ne damay dem sax loolu day feesal seen xol ci njàqare waaye dëgg rek laa leen di wax dem gi moo gën ci yéen moo gën ci man ndax yéen su ma demut yàlla du yónni keneen ah may itam dagam ñu may weddi ak xatal sama dem moo gën ci man su ma demee nag kay ñëwaat moom dana yey boole monde bi lii nga xam ne moo fi nekk di aw ñaawteef te mooy ñàkk ma ñàkk a gëm ak li nga xam ne moo fi dim baax te mooy dem gi may dem ni ci saa borom day wax ilaa abi mel ne abi sama baay ndax ñoom dañuy jàpp seen waxinu gëm-gëm googu jàpp ne yàlla mooy bàyyu Isa moo tax ma bañ a wax ilaa abi wax rek ilaa abi jëm ci sama sang ne leen yónni kooku dana baax ci man ndax man damay dem kon dangeen ma gisati ko defee nag li nga xam ne muy wàllu day noona jéem waxoon mooy su boobaa kilifa adduna yi day daal nekk kilifa diine daal ñu am na mbir yu bari yu ma leen war a wax waaye mën leen koo dékku léegi waaye kookee moom bu dikkee daal li ma leen xamal mooy dana leen wan yoon wi tey bu waxee bànnee xam dañ koy wax muy dégg di nekk rek waaye du waxee bànnee xam nga ne boo gisee bal kullu ma yasmahu yatakallamu bihi lim ci jublu li mu tegtale mu sore na ndax li ñu tekki ci saayir mooy lim dëgg rek wax ko te daa bëgg wax ne du waxee ci bànnee xam dañ koy wax yu muy jot liwaat xam ne du waxee ci bànnee xam moo tax nu tarjama ji dafa ñaaw lool moom la te borom taalifkat bi naa inna haasihi tarjamata naka bile traduction radiatun aji ñaaw la fal usloob bi da'ifun aji doyadi la wal alfaazu baat yi mukarrarat lu ñu baamu la takraaran ak baamu goo xam ne laa musawixa amul jenn aji daganal amul benn sabab daanaka loxo ñeel ko wal jumalu te jumla yi mu fakkakatun lu ñu xobbi la lu ñu tàggale la xaaliyatun te aji wet la mën a rooxi ci roox wali saa ngir lii laa yata astaru lu jeexit lu ci xol min xaa ci moom alxaali aji jàng ji nee na tarjama ji boo ko seetloo doy na waar lool sore naag rafet lool ni ñu baamu baat yi ñu jumla yu ñàkk jàppaloo tax na yooyu koy jàng sax doo ci am benn jeexit ci sa xol wala ci neex mbaa dara wa tarjamatul faaraqliit awil baaraqliit bil arabiyati ci arabiya ahmadu mooy ahmad nee na baat boobu ñu wax al faaraqliit wala al baaraqliit ahmad noonu lay teg ci arab ahmad la tollul ci arab kama qaala taala gis ñu borom waxee fi kitaabihi ci téere bi alxasiisi ne wa mubashiran te aji bégle bi rasulin ci ndaw yu ati roo dana dikk min baxdi ci sama gannaaw ismuhu turam ahmadu mooy ahmad nee na xam nga ne suñu borom wax na ci suratu safi ne Isa mu wax loolu ay nitam ne leen moo leen di bëggal ci ab yonante boo xam ne suñu borom dana ko yónni ci sama gannaaw mu tudd Ahmad waxad tasarrafa soppaxndiku na al mutarajimoona way traduire yi fi hadihi lafzati ci lebaat fa kaanoo nekkoon nañu taaratan léeg-léeg yenn xoloona xaa di ko toxale xani luxaati walis langue ya ak talaasiyat yet al asliyat yi ko ñu cosaan
waxi te ñoom mooy alxabraniyatu wal kaladaniyatu wal yunaniyatu daanañ ko toxale bil muhassi ci al muhassi aji defale wa oxra léeg-léeg bil muxallis ci al muxallis aji xettale aw yaktubunaha wala ñu koy binde al paraqlit kama hiya naka moom neena baat boobu nag xam nga cosaanam mooy langue xabraan wala kaladaniya wala yunaani loolu mooy yetti langue cosaan yi nga xam ne ci la ñuy traduire nag moom léeg-léeg ñu traduire baat boobu dañ koy traduire al muhassi aji defale léeg-léeg ñu traduire ko al muxallis aji xettale léeg-léeg sax ñu bindee baat bi ñu def ko faa ne al fa raqlit waaye léeg itam ñu def ko ne cosaan la def al pa raqlit bañu def faa te def pa yëpp am na ci wa man yaqra ku jàng haadihi nusoosa yi lay texte wa yulhim tamit janal an nazara seet ba fi maanaaha ci seen maanaa wa marmaaha ak seen sànniwaay yéjib mu daal di fekk ne anna xiisa naka xiisa alayhi salaam bashara bégle na bi risaalati nabiyina ci yónnante sunu yónnante alayhi yàlla nekk ci moom afdalu salaati nga ñu dolli tere wa salaam ak dolli woon fa sammaahu te mu tudde ko faaraqliitan faaraqliit aaxara beneen te yax ni daa jublu rasoola ndaw xayrahoo budul moom tabuxaa boobu day def shariixatuhu aw yoonam ilaa qiyaami saahati ba taxaw bis penc wala ati te lu dikk ba xanaa ci gannaawam nabiyun ku ñu solo wala rasulun du caageenu yoonante waxaana tamit wax ne innahu naka moom in lam yantawiq ndem demut laa ati lu dikk al faaraqliitu ndaw leneen waxadd bakkata te wedam loona annabi yoonante bi sallallahu alayhi wa sallam an nasaraani wal yahuud ak yahuudi allifina ñi nga xam ne ankaroo weddi woon nañu nubuwatal masihi yoonanteeg masih wa asaa'oo te ñu ñaawal ilayhi jëm ci moom wa xarrafoo te ñu dëngal diinahoo diineem nee boo ko dee seet rek ni wax jooju wane rek noonu la dikkee ndax ndagam da ko tuddee beneen ndaw boo xam ne diineem dafa nekk ba bis penc nga xam ne gannaawam benn yonente du fa nekk loolu ci Muhammad rek la ko yàlla feeñale te it li wax ne suma demut beneen du dikk te it ne kooku bu dikkee dana weddam loo monde bi yëpp beneen bi dikkee weddam loo na nasaraan yeeg yahuud yi ñi nga xam ne ñu weddi woon nekku masih di yonante mbaa ñu dëngal diinam yëpp yonante bi jubbantiwaat na ko xam ne ab yonante bu wér la mu bàyyi ko fa yàlla waxad arshada jubal na annabi yonante bi alayhi salaatu wasalaam annaasa nit ñi kaafatan boole seen ilal xaq jëm ci dëgg wa kaanat nekkoon ne laa yatakallamu du wax min nafsihi ci boppam bal li fi nekk kullu ma lépp loo xam ne yasmaaw dana ko dégg yatakallamu dana waxe bi ci moom te mooy ay limatu nam laa yantiqu du wax anil hawa jëli ci bànneex in huwa déet moom illaa waxyu dara muy aw waxyu yuuxaa bu def na ko waxyu wa sabata sax na it ni ànd woon naka moom axbara xibaar na bi umoorin ci ay mbir aatiet yu aji dikk waxat waqaxate xew na maa la nga xam ne axbara xibaar na bi ci moom wa majjada te mu teddal Isa alayhi salaam nee na daal boo ko dee seet loolee ñu wax ca tarjama ji rek ci wax joojee ñi Isa ko wax lépp feeñ na ci ndax yonente bi ñëpp lañ ko yónni daawul waxe bakkanam ba bànnee xam dañ koy wax yu muy jottali wax na ay mbir yoo xam ne nii yu war a ñëw la yëpp ñëw dikkee nam ko waxe woon yi ñëw bu tit bu dikkee noonu lay diggee bu dikkee it teral na yonente yàlla Isa xam ne yonente bu màgg la xam ne yaayam it nit ku fegu la yàlla wal ak ruuxam ci moom rek mu am yonente yàlla Isa sore ñu ko yëfoo di waxe bëgg ko teg doomi du yoon yooyu yëpp rek bi alquran dikkee din na ko mu set yonente it noonu wata dullu dana tegtale ayatul qur'ani aya alquran al karim yi aji tedd xalaamaa ci la nga xam ne war a darab ne fil injil ci linjil fa inna nabiyya naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te alfaaraqliit mooy ndaw la allisi li nga xam ne ataa dikk na baxda Isa ci gannaaw Isa alayhi salaam laa yatakallamu du wax bi nafsi ci boppam bal li fi nekk kullu ma lépp loo xam ne yasmaaw dana ko dégg yatakallamu dana wax bi ci moom wa annahu am naka moom yurshidu dana jubale ilal xaq jëme ci dëgg nee na ni Isa waxe woon rek ba tey alquran noonu la andee
ndax ki ñëw ci gannaaw yonente yàlla Isa du waxe bakkanam lañ ko jottali lañ ko jottali rek lay jottali qala ta'ala sun borom neena xul ne leen ma kuntu nekkuma bid handi aji jëkke dina rasul ci yonente yi wa ma adritu duma xam ma li nga xam ne yu xalu def na ko def bi ci man wala bikum du ci agenu ci yeen in attabihu dit may top illa ma nara li nga xam ne yuha def na ko wax yi ilay jëme ci man wa ma ana tadit man illa nadirun dara may aji xuppe mu doon koy aji biral ana sun borom neena yonente bi ne leen man kat bu man la njëkk yoon ci yonente ay yonente jitu won na ma dañ may wax lo rek nak may wax yalla xam la koy soob mu di ko def waaye man daal liñ ma jotali lo rek lay jotali dama ci dolli dara ma ci wàññi dara ak wa kazalika naka noonu aw xayna waxyunanu ilayka jëme ci yow ruuxan alquran min amrina ci sunu mbir wala ci sunu digal maa kunta nekkoo woon tadri di xam mal kitaabu lan mooy téere ba wala iman bu caageenu gëm walakin waaye jaxal naaxu def nañ ko nuuran muy leer nahdi ko tanu bindee bi ci moom man nashaaw ku nu soob min ibadina ci sunuy jaam wa innaka tanaka yow lu tax ci da nga tegtale ila siraatin jëm ci aw yoon mustaqim muy aji jub loolu mi ci suratu shura mu ne wax yu nan la alquran yoo xam ne ci nga xamee ab téere ci nga xamee dëgg dëgg gëm ko defee nag mu def ko muy leer goo xam ne alquran ku jox nañ la téere bu leer xamal la yoonu gëm bëgg nga woote ci waaye nag ñun ñooy gindee yow da ngay tegtale rek waaye nag ñun ñooy gindee fene mu ne wala fi ñu nga xam ne amanoo gëm nañu waxaanaloo tamit def as-saalihaati jëf yu wa amanoo tamit gëm bima ci li nga xam ne nursi la wàcceef na ko ala muhammad ci muhammad waxoote moom alxaqu mooy dëgg min rabbihim tukkee ci seen borom ñooñu kafara far na moom yàlla an hu walis ñoom sayyi'aatihim seen ñaawteef wa aslaha te mu yéwénal baalahum seen mbir ñi nga xam ne ñoo gëm tey def lu baax gëm li ñu wàcce ci yonente bi muy alquran te mu dëgg góor gu bàyyi ko fa yàlla suñu borom far na seen ñaawteef yéwénal seen mbir feneen mu ne tilka loolu ayatullahi laaye yàlla kimtaani yàlla natluha danu leen jàng xale ko ci yow bil xaq ci dëgg fa bi ay hadisin ana ban ci waxtaan yu uminoon la ñuy gëm baxdallahi ci gannaaw yàlla wa ayaatihi ak i kimtaanam nee na am na feneen suñu borom ne ci suratul jaasiya lii day ay laayal yoo xam ne dañ koy jàng ci yow muy laayu dëgg yoo xam ne duñ ko weddi xaw ma lu ñu gëmati wa iza kaana dem nekk na alfaraqlitu faraqlit laa yushiru du junj ila muhammadin jëm ci muhammad rasulillahi mi yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa ila man kon ana jëm ci kan yushiru li junj isan boobee wa ayna lisi ana kan mooy ka nga xam ne jaa dikk na baxda Isa ci gannaaw Isa alayhi salaam wa man huwa ana kan mooy moom allisi mooy ka nga xam ne bakkata wedam loona alxaalamu mandu wi ala qati'atihi ci aw ñaawteefam wa man tey ka nga xam ne huwa moom ruuxul xaq mooy ruuxu dëgg ga allisi ka nga xam ne laa yatakallamu du waxee min nafsihi ci boppam ila axiri alaysa huwa ndax déet moom rasulallahi mooy yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na li Xiisa diggoon aw nitam nga dégg ko muy faraq lit leneen ndaw lu ñëw ci gannaawam te mu di des faawu bis penc nee na bu fekkee du Muhammad ku mu doon Muhammad dong la mën a doon ki nga xam ne moo ñëw seetal darub Xiisa ñaawte fuñ ko tegal mu teggi ko di wax rek dëgg boo xam ne suñu borom ko jottaloo kooku bu yonante bi ku mu doon wa jaa dikk na fi wasilati Muusa ci dénkaani Muusa alkalim kay kuñ waxal alayhi salaam kama fi safhati 23 fasl الثاني في الفصل الثاني من التثنية ولفظ وتبات مويلي باتاي امنا دنكاني بو يونت يالا موسى عليه السلام دنكاني وون بو دي خول تثنية
ca faslu ñaareel ba ci xatu 23 ci la li nekk xaala mu ne jaa dikk na arrabu sang bi min Sina ci Sina wa ashraqate mu fenk min saahir ci saahir wasta'lana te mu feeñ min faaraan ci faaraan wa ma hoote an naag moom uluful athaari junni way laab fi yaminihi nekk na ci ab ndeyjooram baa bi topp ne ko maas sinatun waaye xaw ma ni daal xëy na sunnatun aw yoon min naarin ci sawara wala waaye sinatun noonu kasara sin ci gisuñu ko lu may sinatu bi firi nga meen waaye mën nañ koo seetaal ba xam nag ahabu shuhubi gën jaa soppi giir yi te jamihul athaari mboolem way laab yi biyadi yi nekk na ci loxoom wala fi ñu nga xam ne yaqtariboona danañu jege mu wëjëlo yi ñaari tànkam yaqbaloona danañu nangu min ta'alimihi ci jàngaleem xam nga ne noonu ñu waxee tarjama ji moom it dese naa leer waaye moom danañ ko firi léegi haadihi wasiyatu bi nga dénkaane hiya moom aaxiru wasaaya Musa mooy aji mujj dénkaane Musa alayhi salaam waxat axbarata xibaar na bi Xiisa ci Xiisa wa Muhammad ak Muhammad alayhima yàlla na doole nekk ci ñoom ñaar assalaatu dooli teral wasalaamu dooli woonu wa waddaxate mu leeral lahum ñeel leen ne an Allah naka yàlla jaa dikk na min Sina ci tukkee ci Sina neen loolu mu ne yàlla dikk na bàyyi ko Sina sara bi ne yuridu bi majjihi zuhura diinihi wa tawhidihi bima awha ila Musa bi Sina ñëw yàlla ci Sina lu dara lu may waxi Musa ca doju Sina xamal ko diineem ci am ñu war ko wéetal loolu rek mooy ñëwam ci ne yàlla wéet na ko muy ndawam te waxuñu ko foofu ci doju Sina wa awsaakum te mu dénk leen bi waasitati ci sama diggale bi tibaaxi tawraat ci topp tawraat wa yastashriqu te dana fenkal aleykum ci yéen bi waasitati Xiisa ci diggale Xiisa min saahir ci saahir waxiya moom saahir nag jibaalu Palestine mooy doju Palestine kon fa lam yabqa desut illa an yasta'lina ndare mu feeñal min jibaali faaraana tukkee ci doju faaraan illa an yasta'lina ndare mu feeñal keneen beneen ndaw min jibaali faaraan wala muraad lañu nama bihaa ci jibaalu faaraan makkatu muy makk waxiyete moom albaldatu mooy dëkk ba allati ba nga xam ne sakkanaha dëkke woon na ko Ismaayil wa uluful athaari junni way laab yi xum ñoom as-saxaabatu mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim lim ne itam fi yaminihi sinatun min naarin ba tey da ko maasaat si xëy nañu mën ko firib jub waaye daal wóoragul ndax fi koy seete moom gisuñu ma maas noonu moom lim jub ñaa waxiya moom ash-shari'atu mooy sharia al islamiyya bi ko dul islam al islamiyatu li annaha ngir naka moom taxraqat lakk na al mushrikina yéefari dénkaane Musa boobu dafa gàtt waaye li mu bëgg wax rek mooy moom yonent yàlla Musa moom la yàlla feeñu wax ñu ko jox ko diine ci Sina mu ne leen nag suñu borom dana feeñal keneen ca Palestine te kooku mooy Xiisa dana feeñal keneen ci jibaalu Faaraan te mooy yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam te Faaraan mooy foofu ca Makka junni way laa bi yow mu wax itam mooy saxaaba yi nga xam ne ñooy topp yonent bi su boobaa jum mu ne loo xam ne jooram da ca yor ab jum sawara it mooy sarixa bi nga xam ne moom la andi te bu dikkee day mel ni ab jum bi lakk yéefar yi wala maakaana ba mu nekkee minal muhim mi di bokk ci aji yitteel an naay fa mu xam makaana faaraana palaasu faaraan allati nga xam ne war a dat dikk na fi wasiyati Musa ci dénkaane Musa ba xasta gëstu na xan xawalis faaraan fi ashharil maraajihi ci gën jaa siiwi maraajihi gën jaa siiwi delluwaay yi al mawsuuqi ya di dëgërloo bi ci ñoom nee na nag bi nga xamee ne kat seet naa ne mënta ñàkk ñu gëstu bu baax ba xam faaraan ci boppam luñ ci jublu dëgg-dëgg loolu ba nga xam ne loolu mënta ñàkk tax na seet naa ko ci seetuwaay yi nga xamee ne yow ñu daw loola seet bi nag lii laa ci daj
faqad jaa dikk na fi mu'jam yaqut ci mu'jam yaqut juz'u sadis la neexina juz'u raqam 6 safha 323 tabahu misra sanata 1324 ñëw na ca mu ne faaraanu faaraan xiya moom min asmaa'i makkata ni bokk ci turu makka wara darat na zikruha ak tuddam fi tawraat ci tawraat te lu waxees na ne xiya moom ismun aw tur la di jibaali makkata ñeel loji makka dina boo dee xool moo jamu yaqoot ci xaaju juróom-benneel ci xaaju doon 323 te moole ko ci misra ci atum 1324 da xam nga tur dañ ko moole ko moolaat kon nag danga aajo nga joxe mool bi nga waxee ko bu ko seeti ban at la woon ko defee mu xam ne faaw mu xam at nañ ko mool door a mën a xool numéro ba nga wax mu xadu nga wax nee na nag faaraan wax na ci mu jamu yaqoot ne faaraan daa bokk ci turu màkk tawre sax ba muy tuddale na faaraan boobule am nañu ne nag faaraan aw tur la ci doji màkk ya daa ñu wax ne mooy turu màkk daa bokk turu màkk ci bopp am nañu déedéet doji màkk ya la ñu tuddee faaraan ak lu ci mën doon nag soriwut wajaa dikk na fi kitaabi sifati jasiratin xarab ci téere bi ñu tuddee sifatu jasiratin xarab lil xamadaani ñeel xamadaani tabaxu liidan muurut liidan sanata 1883 safha raqmu 170 ñëw na ci mu ne wa amma maadinu faraan daal mbellum faraan fa innahu naka moom nasabun askan la ilaa faraana bana baliyin jëm ci faraana bana ilaa faraana jëm ci faraan ibni baliyin ibni amrin kama qila ni ki waxee si fii jibaalil xaram ci doji xorom ji ne jibaalu faraan wa bukkirat te tuddeef ko bi zalika ci loole fi tawraat ci tawraat waxee te ñoom nisbat askan lañu ila faaraan ibni xamliq jëm ci faaraan ibni xamliq ñene boo dee xool téere bi ñu tuddee sifatu jasiratil xarab te alxamadaani taalif ko ñu mooy ko ci liidan 1883 boo xool yu xadoo tolloog 170 da nga gis mu ne maxdinu faraan moom dañ ko askan jëme ci faraan ibni baliin ni xamrin kooku tax ko wax waaye da ko muroleeg li nga xam ne moom lañu fekk dojee nekk ci xoromi màkk ja ñu koy wax jibaalu faraan ndax moom askan ko jëme ko ci faraan ibni xamliq dafa jàkkaarloo yooyu yaar rek ndax li muroo ci liñ jëflante ci ñoom ñaar ndax maxdin bee dañ ko askan jëme ci faraan di wax maxdinu faraan do ci màkk itam ñu leen di wax maanaam jibaalu faraan te askan ko jëme ci faraan ibni xamliq yaay daa nuroo rek ay jotewuñ dara waaye tëpp lépp da nga ci dégg rek ne moom faaraan moom benn muy màkk rek mbaa muy doj màkk yi wajaa dikk na fi kitaabi al i'laam bi a'laami baytillahi al haram te muy taalif xutbuddin an nahrawaani al makki tabahu lipsik sanata 1857 safha raqmu 18 hinda dikri asmaa'i makkata fa tudd tuy makka jaa jële nag faaxila mooy maa yati maa jooju mooy faaxili jaabale maa li nga xam ne yati dana ñëw dina boo xoolee téere bi ñu wax kitaabul i'laam bi a'laami baytillahi al haram te Qutbuddin an-Nahrawaani al-Makki taalif ko te nga xool nag moolu Leipzig ci atum 1857 xadoo nga xool 18 ne na nga gis bu ñu tudd Makka nga fa gis boo xaale fa lii nag mooy yow min asmaa'iha bokk na ci ay turam moom Makka Koofi wala Kawfi li ànd ak Koofi ngir naka Koofi ismun aw tur la li maxallin ñeel place min Qayqahaan ci Qayqahaan wa faaraanu ak faaraan wal muqaddasatu ak muqaddasa wa qaryatun namli li katarati namliha ngir barik ay xorandoom wal xaatimatu ak xaatima li xatmiha ngir damteem li jabaabirati ñeel waral mboole réerul yàlla wal waadi ak alwaadi wal xaram ila axiri nee na leen mu doon dëgëral rek ba tey moo la dëgëral mooy faaraan bokk na ci Makka benn mi Makka mbaa tur ya ndax nee na
boo dee xool téere boobu ci xaru mu la wax li mu la wax ni ci la nekk mu ne bokk na ci tur yi màkk yi Koosi wala Koosi tax ne loolu tur place la ci foofu ci xixaan jàll nag ne bokk na ci tur màkk yi Faaraan al muqaddasa dana ko xaritu nabi ndax daa bari woon xoronoom dañu ko woy alxaatimu ndax dammate gi mu dammate borom doole yi fa jëm si rek ànd dëngate mu dammate la des na ko wax alwaadi di ko alxaram ila axiri lépp ne boo ko seetlee fa la ñëpp kon desut chekkum benn sikki sàkk fii am na faaraana ci naka faaraan jibaalum ay doj la bi màkkata ci màkk aw xii wala boog moom màkkatu mooy màkk nafsuha jëmmi boppam som ya tuddeef na ko bis bi tilkal jibaali ci tuubu yooyu la doj li may dégg ci loolu rek mooy faaraan moom benn muy doju màkk ya waa màkk ci bopp la ñuy wax faaraan